ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. mooy kat mbokk yi ñu ngi leen di nuyu auditeurs yu Médina Sabah FM di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu également ñi nga xam ne ñooy autorités administratives et les locaux ñu ngi ziar ñëpp di am mbégte ak contentement bu baax ginnaaw bu ñu yàlla may fan wër ak fekkee ñu ñëw fii ci Médina Sabah FM la 98.4 comme ñu ngi koy xamee rek heure bi bu jotee muy yóbbalu koor comme ni ñu koy defee saa su nekk rek bu tàkkusaan jotee tey nag ñu ñëwaat beneen yoon beneen émission yóbbalu koor am nag invité de marque. waaw yóbbalu koor moom daanaka ay ndaanaan rek ñoo fi dajee ñi nga xam ne macha allah seenu xam-xam dafa màcc jëmale ci diini ji waaye ñu seen loxo macha allah nit ñi rafetlu seen xam-xam rawatina ki nga xam ne nag moom la ñu invité tey bañ ko ñamaloon nañu première émission ñëpp na doyut ñu koy taxamte ko tey nag mu ñëwaat pour seppali rek macha allah muy sëñ Mansour xam naa dañ koy bàyyi rek moom it mu commencé waxtaan wi ginnaaw loolu ma nuyu la yaa Oustaz yaa Oustaz maa ngi lay nuyu namoon naa la lool namoon naa auditeurs yi si Médina Sabah FM 98.4 yaa Oustaz ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax ziar bu baax alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf DC Moussa di dalal suñu gan gi di wax alhamdulilahi rabbil alamin di nuyu ndongali jaabi di nuyu équipe bu Médina Sabah FM yëpp di wax Cheikh Mahamadul Mansour ahlan wa sahlan macha allah alhamdulilahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki Médina Sabah FM ñoo ngi leen di ziyaara bi ñu leen doon ziyaara di leen nuyu di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne tey moom la yàlla jiital ci kër gi di DG Mouhamed Seydou Moussa Sall di ko ndokkeel di ñaan yàlla gën ko dëkkëral te barkeel liggéey bi di ziyaara itam di nuyu ki nga xam ne ñun tam wax dëgg yàlla mooy suñu bunt ci rajo bi di al alimul allaama al faqihi al naqaada al taraka al alim Cheikh Seydi Tafsir al imam ziyaara bu baax a baax di ko nuyu di ko ndokkeel di ñaan yàlla subhaanahu wa taala moom itam yitteem ak yéeneem si diina ji rawatina fii ci Saalum waaye bi sifatil amma si àdduna bi yëpp nag yal na ko yàlla gën a may kàttan ak sutura mu gën di yaatal message bu l'islam comme ni mu ko bëggee ak comme ni ko yonent bi digle kon xam naa incha allah kàddu ziyaar yi mu ngi noonu nuyoo bi sëñ Moussa bisimilah. macha allah sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di am mbégte ak contentement ci nangul bi ñu nangul xam ne nag koor gi dafa métti surtout nag fan yu mujj yi fukk yu mujj yi ñu ne moo gën a am yiw waaye moom it sax na sàpp daal xam naa macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax ginnaaw bi nga xam ne nangul nga ñu invitation bi comme ni ñu koy defee rek yow ku laa biir nga te yàlla may na la xam-xam wax dëgg yàlla ke rek bañ la fi invité ba tey oustaz sonn na man sonn naa naan ñun ne sëñ bi ñëwaat na ñëwaat moo tax tey nga mayaat ñu ko ñu ngi ciy sant yàlla di la ci gërëm bu baax a baax nag waaye di gërëm aussi oustaz mi nga xam ne fu gaa yi nekk rek moom mooy dugal loxoom di jeex di indi macha allah moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax ndax borom xam-xam ñaareel day xaw a fiir waaye moom nag fiirut si gis nañ ne mbir mi yaatal na bu baax a baax ñu ngi ko si sant di ko gërëm comme nag daanaka weeri koor yi jeex na daa lu nuyoo tàggoo te lépp luy ñëw rek yegsi na dafa mel ni li ñu doon xaar ay weer yegsi na ba mu ngi waaj a tàggoo nekk na nag loo xam ne oustaz nee na bëggul mu jeex ndax moom da weeri koor dafa neex wallaay lazim nam dafa neex si moom waaw wallaay ndeysaan ñu ngi nii nag di waaj a jeexal xam naa am na yoo xam ne nag jullit bi moom comme na koy sama papa di waxee rek nee na jullit bi tout le temps rek am na lu ko war waaw jullit du mos a toog rek na man noo tey moom toog naa repos naa déedéet yàlla heure bu leen ne yow jullit nga rek teg na la ay mbir yoo xam ne boo jàll rek beneen ñëw ginnaaw woor nañu ba nga xam ne mu ngi waaye jeex dafa mel ni am na mbir bu ñu dënmal nga xam ne moom mooy mëtal koor gi maa mun naa wax ne bu doon tubaab la may la mooy conclusion bi moo koy tëj donc mu mel nii daal loolu la ñu dënmal muy muram koor comme niñ koy xamee nag ci suñuy tund wi yëpp wala ci islam yëpp sax di ko fi defee bëggoon nañu nag yaa sëñ bi nga laaya ñu biir muram koor ak yi ci aaju ak nan lañ koy génnee ak lan la ñuy génnee ak lan moo ci gën am na xam naa nag baax am na gën am na lu baax waaye am na lu gën loolu yëpp daal incha allah ba moom la ñu bëgg day waxtaanee ko comme ça mu nekk yóbbal goo xam ne dangeen ko mën a waajal ñun ñi nga xam ne suñu alawa soriwul xëy na ñu ngi koy waajal bu ñu wooree rek ñu mën koo natt génne ko ndax suñu koor mën a mat ndax aada yi dañuy wax ne xëy na aada la xaw ma daal di diine waaye daal leen naan bu koor gi jeexee boo génnewut sa koor dañ koy am fu ñu koy aj yegg
waaw macha allah mu ngi noonu daal Alaaji Mansour ñu ngi lay ziar bu baax macha allah jërëjëf. waaw kanaa di wax rek ne ko mënul ñàkk mu laalal ñu tuuti wala mu ñaamal ñu tuuti ci bis bi de laylatul xadri nga xam ne moo tax weer wi màgg. macha allah laylatul xadri itam li ko tax a màgg mooy wàcc gi alquran wàcc ci moom. alquran itam li ko tax a màgg mooy wàcc gi nga ko wàcc ci rasulillah. macha allah donc ñamal ñu ci benn phrase tuuti rek balaa ngay dugg ci question Moussa bi bu soobee yàlla yéen a tuuti. macha allah Cheikh Tafsir ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di nuyu DG Seydi Moussa. duñu dañ di ko nuyu ndax itam axlaaq yi ñu gis si moom jikko yi ñu gis si moom si jikko njiit. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am yu mu joxe woon sayyidul qawmi xaadimuhum nit ñi boo leen bëggee jiite awalan da nga leen jiital ba ngeen jiite ba noppi waaye nekk seen surga bu gis nañ ci moom woyof googu. macha allah yal na yàlla gën a barkeel. amiin yaa rabbal aalamiin. di ziyaara itam sunu kilifa yi nga xam ne. awalan duñ dañ di leen ziyaara. ndax tey nu nu mel ginnaaw ñi ñu jur ñoom la te mooy sunu wasaayil. njabootu maam Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu taala anhu wa nafa'ana barakaat yi jiital si nuyu ba alxalifa Seydi Aboubacar Mansour xalifa général di ñaan yal na yàlla yokk wéram ak suturaam ak mbooleem njabootu Cheikh Al Hadji Malick waaye mbooleem njabootu lislaam amiin waaye ñun ki nga xam ne mooy sunu buntu si kër Cheikh Al Hadji Malick te mooy sunu cooy xam ne nunu mel kër Cheikh Al Hadji Malick moom la te mooy borom laafa ba jàmbaaru lislaam ja ku baax ka ku yiw ka ku mën a yar ka mën a defere ka Serigne Babacar Abdoul Aziz macha allah gën ko siwee si Njol Fuuta ñu ngi koy ziyaara di tëbb si moom ci ay leeri xam-xamam di tëbb si moom si ay leeri diggam amiin ndax ñi ñu mel rek yàlla ñu baaxee si moom la lu ñu dañ di ko ziyaara waaye itam di ziyaara sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jur si deret dëkk ak ñoom fii yàlla def itam alhamdulilah ñoo ñu jur fa nu war a juree yóbbu ñu jëm jàngi ñu ngi leen di ziyaara jiital ci sunu wajur Baye Dame Touré al Khalifa teg ci rakkam al imam ratib Baye Abdallah macha allah ak Baye Aline ak mboolem waa Kër Ngatani ak mboolem waa Saloum yi incha allah rabbi loolu mënuñu ko woon a bañ a wax. dëgg la ñu ngi ciy jégg lu baax nag. waaye ñëw si li nga laal rek Cheikh Tafsir. donte li ñu fi wax duñ fi wax lu bees. ndax luñ fi wax rek nit wax na ko fi. dëgg la waxin lay doon ak déggin. waaye wax ju bees amatu fi. ndax lu fi nit di wax fii si table bii si bureau bii si studio bii man gëm na ne wax nga ko loolu la yàlla def. macha allah waaye almuhim mbir mu nekk rek ku ne da nga ciy wax ala qadri mastata kémtalaay na nga men ak la nga déggee laylatul qadri nag mu nekk laylatul mubaraka muy guddi goo xam ne ci la yàlla di dogal mbooleem mbir yu doomu aadama moo tax ñu tuddee ko laylatul qadri wa ma qadrullah xaqa qadrihi bu fa yemoon rek waaye wal ardu jamian kon da nga dégg ne mbooleem ardu bi samawi yi ard ak yëpp seen programme yàlla nga koy defee nizaaman si laylatul qadri dëgg la muy layla bu baarak muy laylatul mubarak bu barkeel koo xam ne wàcc gi si yàlla wàcc alquran rek doy na barkeel waaye inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka men dañ ko laaj yàlla ne inna anzalnahu wàcce na alquran ñun yàlla fii laylatil qadri mais ni dafa wax ba na fi def laajaat boppam tajriba loolu la buloxaa oy tuddee tajriba laajaat boppam ñu ne ko yàlla mu ne wa ma adraka ma laylatul qadri moom ma laajee mu defa beneen tajriba jawaab boppam mu ne laylatul qadri mooy tontal mooy questionné mooy tontu ne anzalnahu fi laylatul qadri mel ni dafa wane waaw li ma nar a wax rëy na de ndax boo demee si borom indamaali danaan wa man wa ma wa al tusaawi ma zukir wa hakaza zu indan tayin shuhir boo demee si xam naa góor gi bu mel ni Baye Lamine Sall xam-xam boobu ndax boo demee téere nax bu mag ba Ibnu Malik dafay jàngale loolu wa man wa ma nee na boo bëggee laaj lu la jaaxal arab dafa nekk langage bu riche nga baal ma sama wax nag man dama bëri wax ci la bokk waaw dafa nekk langage bu riche boo xam ne li tax yàlla tànn ixtiyaaran tànnal boppam def inzaalul alquran bi lugatil arabia diqa yi nekk si alquran si langage arab nekkul si beneen langue foofu rek la xaj foofu rek la xaj moo tax bu borom inuma dane wa man wa ma boo bëggee laaj lu la jaaxal wala li ngay laaj ci rëy gi mu rëy pour nga développé ko mënoo ko développé ndax yaatu gi xam nga alquran ak li si nekk yëpp laylatul qadr li si yàlla nekk la mu wax si fin saar ba ne tanazzalul malaikatu war ruux nan la ñuy wàccee ak nañ yem waaye bidaaya saar bi li yàlla déparé moo la war a xam ne yàlla li mu war a wax rëy na kon inna anzalnahu fii laylatin wa ma li ma bëgg a wax bëri gi mu bëri ak doole ji mu am ma tax mu utilisé ku ma ko laajee ma laaj ko sama bopp comme ji mu ko laajee moo ko xam moo koy tontat mu ne wa ma adraka waaw
day mel ne ngeen ma bëgg a laaj lan mooy la mu ne laylatul qadri mooy guddi gi nga xam ne tanazzalul malaikatu war ruuh xanaa kon loolu rek doy na sharaf yi jar na nit bañ a nelaw ngir guddi boobu dëgg guddi goog nag ixtilaafaat yi bari na ci borom xam-xam yi kenn ku ne ak fa mu ko natt waaye loolu dafay firndele li yàlla wax ci boppam ne li mu baax li yëpp da ko nëbb awliyaullahi walu yàlla yi dañuy nekk maxfiyan yàlla da leen nëbbu ci biir nit ñi ba doo leen xam ba rigole nga romb nit xeeb ko lool te wallahi sa nokki pour mu sotti sax yàlla nga koy jaarle ci moom ci loxoom la nekk ci loxoom la waaye yëgoo ko waaye yàlla mel noonu loolu day wane yàlla saytara bi mu am saytara domination bi mu domination adduna bi waaw ak yilif gi mu yéem waaw kon moo tax laytul xadri borom xam-xam yi wuutee si ban zaman la am na sax ñu ko génnee lay weeru koor waaw ndax boo demee si borom kashful xijaab bu imam sukkari ji téere bi may tudd doomi daara ji xam nañ bis ma walaay Cheikh Sidi Ahmad Tidiane maa ngi jégalu nag mais si la bokk mos na toog suñu maam ñu baax ñi ñooy lépp ñoom mos na toog macha allah boo dee borom kashful xijaab mu ngi koy jàngale imam sukkari ji moo ko bind muy téere bu doy war di wax si tariqa bi wax si fiqu tariqa wax si manaqibu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane nee na cheikh bis mos na toog nii rek benn yow mi yan boo xam ne sax du koor am ñu ñëw muy leen tey la laylatul qadri fa hadal yawma yawma laylatul qadri allahu akbar kon nga dégg si ne laylatul qadri sax day tourné dana def tournée waaye comme nag li gën a siiw mooy ci koor alhamdulilah te mooy li gën a not nitu yàlla yi nag yàlla dana defal nafaxaat ay ubbeeku yoo xam ne day wuteeg ñeneen ñi kon ma tax ñi ko tànn ñi tànn ko si fukk yu njëkk yi kulluhum alal xaq ñëpp a ngi si dëgg ñi tànn ko si fukk yu ci digg bi kulluhum alal xaq ñi tànn ko ci fukk yu mujj bi kulluhum alal xaq ndax li la koy waral asmaullahi tur yàlla yëpp ba ci gën a rëy nga xam ne boo ko xamee ku la xam ba muy nangami personne kenn du dugg sama aram na sax tur yàlla da ko nëbb si ay asmaam kon nëbb gi mu ko nëbb mooy waral ñaare laytul qadri mu nëbb ko mag ñi di ko dàkk fu nekk ngir xemeem loo nit ñi mboolem layaali ñi bañ cee sàggan ñu góorgóorlu si waaye almuhim boo demee si borom téere yu bari ñi tànn fukkeelu mujj yi comme biñ toll ni tey ñooñu seen addilla qawiya la wallahi tegtal bu wér la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na si xadis ne na ngeen ko tànn si fukki mujj yi kon fukki mujj yi tubar fakal la moo tax mag ñu bari julluhum ñu ëpp ñoom dàq ko foofu waaye boo demee si lay la baatu saar wi nga xam ne moom moo nekk idrajan moo tëxëñ guddi gi ci la ko yàlla si te tuddal ko boppam ne ku koy seet si alquran seet ko si saar wi boo jëlee baatu kalimatu layla baatu laylatun nga xam ne ni mu ñëwee ci saar bi nekk alif laam yaa laam hasaxir boo ko xoolee inna anzalnahu fii laylatil qadr muy benn jàpp layla léegi noonu wa ma adraka ma layla beneen layla muy ñaar nga jëlaat inna anzalnahu fii laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri kon kalimatu qadr ñetti yoon la ñëw kalimatu laylu ñëw ñetti yoon boo dee chiffre yi seen xaraf yi nga def ko taadidan bil xarafiyan jël xarafu laylu jël xarafu qadru nga boole ko boo ko boolee dafay nekk te jëm moo ànd day nekk ñaar fukk ak juróom-ñaar te mooy li mag ñu mujj jàpp. mooy 27e jour moo tax seen xiyaas boobu xiyaasul jëli la. xiyaas bu wér la xiyaas bu fàngaaral la boo xam ne foo ko làmb daj. ku mel ni Ibnu Abbas wax na ci lu rëy. wax na ci lu rëy ak borom xam-xam yu bëree bëri macha allah waaye kon guddi googu ñi ko tànn tey seen tànnukaay wér na. ñi tànn feneen tam seen tànnukaay wér na loolu dafa bokk si muraatul xilaafa. dafa bokk si adalatul ilmi manul xam-xam. loolu itam ndax bokkoon ci li yàlla yónnoon Jibril mi koy wax yónnent bi. alayhi salaam naam. ne ko yàlla gërëm na la sant na la. gëm nga yàlla. gëm nga li mu wàccee ci yow. mais jullit ñi gëmle nañ la yàlla gëmle nañ li mu wàccee ci yow gëm nañ yónnent yëpp. naam amoon moo waral jullit rek ngay fekk. mu am gis-gis keneen am gis-gis mu nangul ko gis-gisam. donc loolu dafa baax ci société. waaw loolu mooy mandu. voilà. maanaam nekkal ci maa ngi ci sama dëgg waaye bu mu tax nga dàqu dëggu keneen. wala maa ngi ci li dal sama xelal li. bàyyi jàmbur la mu ne ci li dal xelal. waaye li ma nekk rek kay dëgg li keneen nekk du dëgg. du teggin sax loolu du xorma du mandu du jub. du jub. oh. kon jub dëgg. mooy li nga nangu ci sa dëgg yow. bàyyi keneen dëggam. ndax ñun ñëpp kat ci xëy na mii ne lañ nekk. wallaay yaakaar rek. oh. dëgg ji daal fi amaamillah yàlla ñu yàlla dimbali. amiin kon guddi googu. màggal ko si ku ne ni nga ko mën a màggalee.
baax na lu ci gën tasbihaat yi lu ci gën sëñ bi waaw li ci gën muñ delloo ci alquran nga xam ne mooy sunu constitution mooy suñu minhaj mooy suñu jublukaay bi nga xam ne moom la ñu mën a jaar aaya bi nga xam ne moom la yàlla wax ne mboolem loo bëgg ci sa àdduna ak àllaaxira boo ko ci ñaanee mu ngi te mooy rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan lii lañ soxla kat noonu rek kon aaya boobu rek daanaka mboolem lu nit di ñaan ci biir laytul xadri ak fu dul laytul xadri sax mu ngi ci biir aaya tënk na ko tey ak suba nga demaat ci situna Aïcha radiyallahu anha ci ñaan gi nga xam ne moom la tegtaloo toogoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu laylatul xadri ñëwati lan ban ñaan la ñuy ñaan yonent bi lim ko situloon tudd ko bi lafzihi ci làmmañam jox ko situna Aïcha ne ko da ko wax te situna Aïcha lu njëkkalul yonent bi mu ne xudu nisfa diinakum fi hadihi al xumayra joxoñ ko ne seen genn wàllu diina yéen ñu manqué le seen diina jëlee leen ko ci sama lu xees lii kon boobu yonent bi moo njëkk a détaché responsabilité ne Sidna Aïcha mi sañutul noppi li mu xam kon xadis boo dégg ñu ne Sidna Aïcha ko wax loolu dafay nekk saxiixa moo waxoon mu ne yonent bi na ko bu ñëwee del ñaan gi allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni am na nag ñu ko wutal lim ñi juróom-ñaar fukk ñi ne la nga man ndax faqra'u ma tayassara min al-Qur'an Imam Mohamed Lamine Sall dénk nañu ne bu ñëwee ci rajo bi dañ koy fàttali kon yow daf nga digal alhamdulilah sunu baaji ñu ngi koy nuyuwaat di ko ziyaara kon allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni waaye comme bu dee jamaa nga nekk ak mbooloo ma ne nga def ko nuunu jamaa yi fa'fu anna ñëpp dugaale si biir kon ñaan yooyu wax dëgg yàlla ak leneen loo man moo xam alquran ngay jàng warattilil qur'ana tartilan wala ba faqru ma tayassara loo mën a jàng waaye li am solo mooy jaamu gi yàlla gi na sell bul ko def rek rumbu ma mbooloo mi ànd léegi moom événement la tubaar fa kàlla waaye na sell moo xam alquran ngay njëkk a jàng sa guddi ga baax na waaw boo paree say tasbihaat yëpp dañ koy def ci laylatul qadri ñoom dese tey dañ koy màggal parce que tey dañu wàcce ay kamil ñu ngi leen ciy ndokkeel wax dëgg kon laylatul tasbih la guddi sàbbal la ndax salaamun hiya la wax hatta matla kon salaamu da ngay yëg ne nekk adduna bi salaam rek a ñu jig wallahi lu fi waay am balaa nga koy jëfandikoo foog nga am salaam wallaay ndeysaan kon salaam mooy ñeex ci cere kon sala gis nga yàlla li am si ay sifaatam li mu am si ay sifaatam xafuur la rahim la majid la hafiz la waaye gis nga ko li mu utilisé salaamun très important kon fi daaxili salaama kaw na bi yëpp pour ñu am liñ bëgg foog salaam wallahi kon jàmm jooju nañ koy jiital di ko ñaan si laylatul xadri rawatina suñu réew mi nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin yàlla baaxee nañu tànn ñi tànn ndaw muy ndaw ni ñun loo xam ne nii ñu bari genn wàll si réew mi tànn nañ ko di ñaan yàlla yàlla gunge ko jàmm mais nag tur bi sax dafa am luñ junj moom Mouhamadul Bachir macha allah barakallahu yal na yàlla bégal ñu yàlla dinañu bégal dinañ ci ñëw incha allah macha allah jërëjëf sëriñ bi kontaan nañu bu baax a baax ñu ngi am mbégte bu baax te lu may wax rek lu ñu jooy rek mooy temps bu gàtt bi wallaay ko noonu moom dañu gën a xuusal si laylatul xadri xanaa ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy yóbbal bi rek yóbbalu tay bi muy waxtaan si mudum koor waaw léegi nag ñu dugg ci zakatul fitri bismillah zakatul fitri bi nga xam ne moom itam sunna la bokk ci sunna yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam digleel boppam xam ne boo demee ci téere fiq yi dañ naan amaraha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon moom daanaka mbir la moo xam ne yonent bi moo jël décision digal ko xeetam bi ne nañ ko def mu nekk jaamu yàlla goo xam ne nii nag jaamu yàlla gu am solo la ci koor muy mbir moo xam ne itam social dafa ne si biir te l'islam dafa bëgg social dafa bëgg timbalante taawanu alal kon taawanu alal birri rek timbalante leen ci mbaax ak njëkk ku ne ak leen ko mënee léegi zakatul fitri am ñu tuddi sadaqatul fitri ki lay jëmaa baax na ndax dañ ko fekk ci fiqi waaye almuhim dinañ ko développé bu ko temps bi mayee lan moo teqale mal farqu bayna zakatul fitri wa sadaqatul fitri lan moo teqale sadaqatul fitri ak zakatul fitri muy loo xam ne boo demee ci alquran da ngay fekk yàlla tudd ko boppam moom qad aflaha man zakkaaha gis nga kalima bi moom dafa nekk tazkiyatan li nafsi alquran li nafsi dafay sellal jëmmi ki nga xam ne moo doon woor moom zakatul fitri bu dee zakat bële beneen bi dafay nekk moom tazkiyatan lil amwaal moom alal lay sellal kon gis nga yàlla ne qad aflaha man zakkaaha léegi nag mu des
naka lañ koy génnee ahkaamuhu wa maqasiru shariatin ak sharia bi lan mooy jubluwaayam pour mën a génne zakatul fitri ak itam kañ lañ ko farata ban zaman lañ ko farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban jamono farataal nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaareelu at ci gàddaay gi ba mu jógee Makka dem Madina ba installé premier at zakatul fitri wàcc ci ñaareelu at ba si lañ zakatul fitri wàcc tax moo tombeeg si la koor wàcc yaa ngi bàyyi xel waaw kon moom tamit 1624 voilà kon zaman bi nga xam ne si lañ ko wàcceel mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee dem Makka si ñaareelu at ma si lañ ko farataal zakatul fitri ndax si zaman si at moom itam si la koor ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam war a joxe digal nit ñi ñu joxe zakatul fitri léegi lu waral nag ñi koy joxe illa bi mooy ngir faqir bi nga xam ne amul nekk na miskin wala boog faqir la néew na doole wala amul lu bari lu mu jëfandikoo ci bis bi ñi jox ko ngir mu yëg ne moom itam bis bi yow mu surur la bisu mbégte la muy bañ a génn di laaji di tàllal loxo yi ko niru macha allah jàppandalal ko daal jàppandal ko islam moo rafet islam moo rafet islam moo rafet wallaay ndax pour nit ñi yëg ne bis bi ni koor méttee nga woori nangami fan moo xam fanweeri fan la waaye war nañ la ba koor gi mat nit ñi toog seen kër yi di xewlu ak seen njaboot ala sururin mutaqabilina yow amoo benn sa yitte mooy mën naa am lu ma dundee ci yow doo feetu mbégte moom nit ñi am occasion boobu moom la yonent bi ne xaaral ma créé loo xam ne bu ñëwee ñëpp dinañ gis seen bopp social boobu dimbalante boobu xettaliwante boobu léegi nag mu des naka lañ koy génnee ak kan lañ ko war a jox ak lu waral baatu zakat kon wax naa ko baatu zakki mooy luy sellal mooy luy sellal nit ki sellalal la sa jëmmu sellalal la sa jaamu yàlla gi nga xam ne moom nga def sa diggante ak sa borom ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na si benn xadis ne zakatul fitri taharatun li siyaami li saa'imihi min al-laghwi wa rafathi wa tu'muhu lil masakin man adaha qabla salatin fa hiya zakatun maqbula wa man adaha ba'da salatin fa hiya sadaqatun nee na zakatul fitri sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne dafa nekk mbir moo xam ne dafay laabal aji woor ji ci ay lëguwaam mooy caaxaan yi nit ki di def si biir koor moo xam wax jala moo xam riiba ba la jëw ba la moo xam namima la wala dugg si lu mu warul dugg nga xam ne dañ ko defoon al imsaak bi ñu la jàppale woon sa koor alil batni wa shurbi ak mboolem loo war a jëfandikoo luy dugg sa biir waaye noonu lañ la tiiro sa làmmiñ waroo se kalaamu suur ak moo xam wax ju ñaaw jala ba ci sax bu ñaawul te bari bëgguñu même bu ñaawul te bari bëgguñu ko ci koor lëxawaat yooyu nga xam ne yaa ngi koy def si biir koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ne kon zakatul fitr dafa bokk si yi nga xam ne dafay raxas yooyu kon mu ngi mel ni xaj yu ci aj bien sûr très bien ni muy raxasee nit ki mottalil ko ay manqué zakat bi dafa ñëw mu nekk la ay mottali moo tax moom la DC doon junj ne bu ñu wooree dañ naan génnee leen ko ndax seen koor yi mën a yéeg ndax day am ay pan yooyu nag moom la zakatu fi nekk ñëw zakki yi ani saa'imi hatta takuna saa'iman mu nekk ku ñoŋ mu nekk ku aminan présenté boromam ni ko yàlla sàkkole ni ko yàlla bëggee kon génne gi rek loolu jar na ko dëgg ñaari point bu si njëkk mooy dimbale gi ngay dimbale sa mbokk jullit mu manqué le wallaahi waroon a am lu manqué le nga dimbale ko rek jar na nga def waaye itam yi nga xam ne yow itam mu ngi lay dal ci koor gi mën nga wax loo warul wax waaw wala nga gis même dégg ko sax wala nga dégg loo warul dégg wala nga gis loo warul gis yooyu yëpp rafasaat yooyu nga xam ne dafay nekk ay manqué nekk tilim diggante jaam bi ak boromam wala diggante jaam bi ak jaamu yàlla gi zakatul fitri dafa ñëw zakki yan ana moo tax yàlla ne xadaf laxaa texe na man zakkaha yi nga xam ne sellalal na jaamu yàlla gi waaye jaamu yàlla gi li ko wër mais xam nga nit ñi bàyyiwuñ xel ne mu du koor yaxu alquran la bien sûr yaxu alquran la xam nga rek olof moom moo kii rek moo oyofal lépp olof moom moo ko kiyal rek moo yombal lépp léegi nag kon foofu leer na mu des zakatul fitri bi nga xam ne dañu génne am na ñu ne sadaqatul fitri waaw ñi teqale loolu leeral ko fekkee da nga def génne gi da nga génne zakatul fitri avant ngay julli ci maanaam buñ ne tey mooy bisu korité waaw
balaa ngay dem jullekaay bi nga génnee ko boobu lay tudd zakatul fitr waaw balaa ngay julli ji boo bàyyee julli ji ba ñëw boo ko génnee sadaqatul fitr lay doon waaye nekkatul zakatul fitr yi xam nga tax loolu mooy différence mooy différence dëgg la ndax lan dañ na la fii nga war a wàcc nga joxe paas balaa ngay wàcc ak bàyyi ba wàcc pare doog di joxe paas lu gën a dal xel joxe paas balaa ngay wàcc moo gën a dal xel si borom oto bi de ci borom oto bi ci ñëpp sax ci ñëpp ndax boo fàttee demaale sa paas xàq la xàq la kon ak itam ki nga xam ne bëgg nga boo jógee jullekaay ba rek bu demee këram am suruur def ni ñëpp nga jox ko moo tax borom fuqahaa yi da la wax ne bëgg nañ mu jiitu benn fan ba ñaari fan ba ñetti fan yëpp dafa am bisu korite gi mel ni moom nag tey bu doon ne tey jii la bu la neexee mën nga ko génnee waaw bu la neexee te nga bàyyi ba suba bu la neexee nga bàyyi ba ginnaaw suba buñ ne tey woori nañ guddi gii la maanaam weer yi feeñ na balaa nga tëdd nga génne ko wala boo xëyee rek bala ngay dem jumaa ji nga génne balaa ngay dem jullekaay ba nga génne ko yëpp wér na mu mel ni yaa ngi doon ba tey jàngale mu nekk zakatul fitri mu mel ni yaa ngi doon jàngale moddu Seydina Omar xam nga moom moo créé radiyallahu anhu radiyallahu taala anhu buñ jullee buñ defee lay ba noppi lay la xadar ba noppi mu yebal commission bi ñu dajale sakkaat yi mos naa dégg ngay jàllale message mel noonu ci kanam benn conférence bu ñu ñëwoon naam donc loolu Seydina Omar moo ko yoonaloon pour mën a jàppandalal miskin yi naam pour ñu mën a gaaw waajal seen fête ci jamono jooja loolu ndax xam nga yàlla bu ne waxoon naa ko fi keroog yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wallahi mbokk yi nit ñi noo mën a def ba seen vie seen àdduna jàppandi rek yaa ngi ci mission yàlla pourtant yàlla yaxal na ko loo mën a def pour nit ñi ñu am jàmm yaa ngi ci mission bi macha allah te itam noo mën a def ba nit ñi am sécurité nit ñi seen xel dal yaa ngi ci jàmmu yàlla gi te lu neex yàlla la li tax yi muy cité am na dina ko ñëw si biir fa man tatawa xayran foofu xayrun la dina ko indi si biir bu ñuy demee bay jàngale incha allah li tax ñu war a génnee kammiye bi kon alquran waxoon ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha yàlla wax na ne na ngeen génne si seen alal ji zakat mu nekk sadaqa mu nekk tutahhiruhum dana leen laabal seen xol laabal seen ruux laabal seen jëmm waaye wa tuzakkihim dana laabal tam seen ruux seen alal waaye dana laabal seen ruux kon fa zakatu tatahurun li nafsil muslimi zakat dafay laabal bakkanu jullit bi ci ki nga xam ne moo koy génnee rawatina ki woor ba koor gi jeex léegi nag mu des Cheikh Tamsir kammiye bi ak wazn bi lañ war a génnee ak anwaa yi nga xam ne moom la ñu war a génnee lu tax ñi génnee zakat ci yi ñu war a lekk ak yooyu boo demee ci usul dafay jàngee lu ñu tuddee at-tu'umiyya am lu ñu tuddee al idxaar am lu ñu tuddee al makin wal mazuna dañ ne nit ki li ngay génnee zakat maanaam dana ñëw di tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bi muy jàngale zakatul fitri te ne fële si xadis bi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim as-saa'u min at-tamri wa as-saa'u min ash-sha'ir dafa cité baatu saa nattukaay bi mooy ñaari loxo yu fees midul yadayni ñaari loxo yu fees dell yoo xam ne xayru maqbuda nekkul lu ñu bank wala mabsuuta nekkul lu ñuy tàllal ba mu ëpp ci nit ku diggu dóomu ci nit ku diggu dóomu koo xam ne maanaam maju mat nga daal mat nga li tax yonent bi cité foofu ndax bi ñuy demee si jàng fiq sharia bi ñuy jàng fiq jàng usul dafa lañ tuddee idxaar maanaam li ngay génne azaka na nekk loo xam ne tu'amiya la ku ko lekk yëg ne lekk na ku ko lekk yëg ne lekk na maanaam yëg ne lii mën na dëkkërluwaay suur am luñ tuddee ñu ne déedéet li ngay génne azaka foog mu nekk idxaar muy luñ mën a denc moo waral foofu ñi def foroo génnee ne xaalis mën nañ ko génne foofu lañ ko tuur foofu lañ ko génne ndax li tax nga war a mën a denc ceeb wala mboq wala leneen ak leneen mu jëm ab diir mooy waral xaalis nga mën ko denc très bien loolu jar naa leeral la oustaz waaw comprendre ñi génne itam yeneen matières yi lekkukaay yi lu mel ne am na ñu ne nañ ko génnee si fromage am na ñu ne nañ ko génnee si sax ba si ndawal kon toxom yi yàlla moo tax loolu laa bëggoon ñi développe ñi taxaw foofu bismillah comprendre ndax coow li bari na waaw te ay alquran bi ñu yàlla waxoon ne xam nga lu waral coow li bëgg di waxta jàng la
sama genre gi bëgg di wax te mokkal. kon tuumiya boobu nga xam ne moom lañ soxla si nit ki li muy génne azaka. moo waral mu bëri ay anasir mu yaatu mu nekk babul maftuux bu yaatoo yaatu kenn ku ne ak dégg-déggam. moo tax ñii ne. comme dañ ne tuumiya la. tàndarma am na taamiya boo ko lekkee da nga yëg ne lekk nga yëg ne suur nga. kon ndawal tam mën na dugg foofa. macha allah fromage mën na dugg foofa. ndax am na tuumiya. ba si nen sax am na tuumiya day mën a dugg foofu. kon ki nga xam ne capitalam wala liggéeyam commerce am li muy dundee si weer wi wala li ëpp si bis bi si loolu la. kooku mën na ko génne faye dagan na si moom mu génnee ko si zakatul fitri. waxal kii naka Ndiogu Ndiaye. mu génnee mudu koor yàpp. mais moom toggutoon Ndiogu Ndiaye. Ndiogu Ndiaye toggutoon. moom lay dundee moom wala li may laajte ndax comme moom mu ngi wax parce que boo xoolee kii si fruit la bokk tàndarma. waaw tàndarma si xeeti fruit la bokk. waaw ndax fruit parce que am na koo xam ne moom taabalam la yor di jaay. bëgg na génnee li nga xam ne mooy mburam góor ndax mu ngi yor ay fruit banana ak pomme ak yooyu yëpp. ndax loolu tamit njëkk nis na ko ñu mun ko génnee. très bien macha allah. très bien moo tax tuumiya bi. tey day dugg xam nga fruit am nga am nga suur. waaye amoo tuumiya. xaal mën nga see lekk ba sa biir fees. waaw. ba sa biir fees. waaye amoo kii. résistance ferñeent yi ñu soxla si lekk. parce que dessert la. amul résistance. amul tuumiya. gerte lu mu tuuti am na tuumiya. moo tax ñu koy génnee zakat. boo xiifoon bay bëgg a dee. jëndal fukki dërëmu gerte jàpp nga xool boo ko lekkee ma dox ca soxla. waaw. moom gerte jàpp la tuddee. kon ki nga xam ne mu ngi toll si mu ngi nekk di jaay fruit am bu dee tàndarma mu ngi sax mën na ko génne. ndax tàndarma am na tuumiya. mais ak raisin. waaye raisin itam xaw na foofu am ixtilaaf ndax tey xiyaas bi xiyaasu xaf yi la. jëli bi piir bi feeñ ci nattukaay bi dëgg mooy tàndarma ak yi nga xam ne niru na tàndarma te am façon lekk am façon boo ko lekkee yëg ne lekk nga. xam nga tàndarma li muy doy waar boo si lekkoon ñetti doom. non boo si dooree ñett moom. yëg ne am nga lekk ngay def. waaw lay sant léegi ki nga xam ne. kon kooku ndawal gis nga da siy dugg. ak yu mel ni ki nen. façon yooyu nga xam ne boo loo si laal yëg ne lekk nga. mais fromage gars yi xamatuñ ko de mooy boor. waaw non du bokk ak beurre ndax beurre moom beurre dawlin fromage. beurre moom diwlin la gën a jege. ah bon waaw ndax boo ko seetloo. bu naajee sax day doon diwlin. kullu shay'in yarji'u ilal asli. moom boo ko tegee rek. bu naajee rek day delluwaat si cosaan. day delluwaat ci cosaan. boo ko dugalee fi muy formé mu si lay nekk beurre. waaye fromage. du kii boppam la xeetu boppam la. mu ngi jógee si meew. ci soow meew soow nag si lay génnee. ñi kër ko liggéey ko bañ ci. ndax lañ ndax. waaw voilà am nga kon kon loolu lañ ci doon dugg foofu. léegi mu des ki ko war a génnee. ki ko war a génnee mooy bépp jullit boo xam ne nii am na ko. am na ko. très important. waaw bépp jullit boo xam ne am na ko. waaw ku ko amoon na mbaa du yàq sa ko. déedéet naa ñu si ñëw. gaawal. bépp jullit boo xam ne am na ko. mën na ko. koor gi fekk na ko yàlla def mu woor ko. wala boog wóoru ko waaye am na ngant loo xam ne shari'an moo ko tere ba te wóor. kooku da ko war a génne. même ko oor. waaw ki oorul te muy julli. te am ngant boo xam ne charia moo dox ci digganteeg moom taw bu boobu. dégg nga wax la. waaw muy feebar wala. waaw charia moo dox ci digganteeg moom ne ko yow teggi nañ la woor. bu koor gi jeexee muddum koor dafa war a génne zakatul fitri. mais imam ñi fi nekk julli ñëpp bu ñu génnee zakatul fitri faqir yi am nañ julli ah. waaw loolu point boobu waxoon naa la nañ ci waxtaan. ndax lu ñu tuddee al iqtisaad koom-koom. buntu la boo xam ne l'islam ubbi na ko moom zakatul fitri. mos naa ko lancé monsieur le maire benn jamono. waaw waaye xanaa mu dugg si rek après. balaa laal ci tuuti. waaw waaye su ma si duggee parce que nii nga wax xalaatee ko noonu la Seydina Omar dafee woon moom jur lu rëy. ndax baytul maal bi ngay dégg. amwaalul muslimiin bi ñu dajale. zakatul fitri bi occasion la si woon si réew mi. effectivement. occasion la woon bi si réew mi. effectivement moo xam. loolu nag dafa am ay anwaa ay xeet ay jinsiyaat ay responsabilité ko war a seq mu dem bi si njëkk imam nañ ko consulter mu gëstu si xam-xam ba pare teg
waaye moom mi nga xam ne comme moom li man mooy gëstu teg waaye amul sañ-sañu mën a wax ne def leen bu leen def kooku foog état dimbale ko moo xam maire ba moo xam sous-préfet ba wala ñi nga xam ne ñoo saytu dëkk bi nga xam ne am nañ droit am saytara mën a wax def leen ñi def bàyyi leen ñi bàyyi. ñoom lañ dégg méngoo ay dëkk bi. kon buñ ci ñooñu déggoo woon waxtaan si buntu koom-koom bu rëy a ngi nii Moussa. mais imagine. ndax tey yàlla def na mu dum koor ñëpp koy génn ci dëkk bi mit na sabax gi te bu ñu waxoon léegi suñu waajur bàyyi la al imam ne ko léegi xool na nañ dajale kër yëpp ñu koy génnee nga xool dem kër gi ñaata personne ko fay génnee. mais loolu ay millions la ay millions buñ ko dajalee est-ce que xam nga boobu dina wàññi ndóol bu baax a baax. moom la bëgg a wax nii. buñ ko dajalee. waaw. moom li man mooy charia yéen ñii ñoo ko war a génnee. buñ ko génnee nañ ñëw na fa ndax damay wax ne ki la doy ci sa julli nag. vraiment. war na la mën a doy ci sa diina na la defeel nii nga def bàyyil nii nga bàyyi. ki la doy pour Allah rek pour àdduna wax. waaye réew mi moom li fi xew man daal sama seq ak yow mooy jàkk ji boo kabaree ma kabar waaye sama mbiru àdduna ak sama mbiru kii amoo si xalaat amoo si def mais loolu du diine. moo tax paan bi am. loolu du diine. nit ki bu la doy ci sa diina war nga ko mën a war na la mën a doy lenn ci sa àdduna waaye lim lay doy ci sa àdduna na fekk itam mu dëppoo misaanu charia. xanaa xamal la ne ni ngay yóbbee ñi ngay jiitee. noonu la ñi ngay jiite di yóbbee. ay yóbbu wante la. yóbbu wante la. léegi kon imam bi nga xam ne responsabilité nañ ko loolu mu nekk jiite nit ñi ci seen diina. ñi laaj ko. buntu social boo xam ne l'islam mën na see jaar buntu ñi ni tey. mooy zakatul fitri. buñ doxoon ak imam yi dëkk bu ne imam yi fa nekk. ñu waxtaan ak ñoom. waa dëkk ba moom itam mu waxtaan ak njabootu dëkk bi. ne leen lii ngeen di génne lu tax nit ñi di ko génnee. wax naa ko sànq nit ñaa ngi koy génne waaye ñu bari xamul tax ñu koy génne. da nga naan dama génne dama joxoon ma sa baay diw dama jox ma si tànd diw. te nag pourtant te war na gaaw nag wax ci nu kii bi quoi comment dire poids bi natt bi. waaw ndax am na solo. waaw ak kan bu dee man dama am ñetti doom ñeenti doom damay dégg ñu ne ku ci nekk da nga ko war a génneel moom it yooyu yëpp daal. mu gaaw yóbbaale ko rek. waaw macha allah. léegi kon social bi nga xam ne foofu l'islam ubbi na ko. ñu ne nañ ko génnee. yàlla def na am nga sa njaboot yaa ngi si kër gi di borom kër damay tontaale foofu sax mu gën a gaaw. borom kër nga. yàlla wërsëgal na la ñetti doom ba ñeent. yaa ngi war a génnee kenn ku ne si ñoom yaa ngi ko war a génne 2 kilo ak genn ak liibar am na ñu ne sax 7 kilo. pour mu gën a mat ndax fa man tatawaa xayran foofu wa xayru la alquran wax. waaye kammiye bi moom minimum na mat 2 kilo. ñeenti liibar. bu matee 2 kilo. loo si teg am nañu ne 2 kilo liibar la am nañu ne sax 7 kilo pour mu gën a matale. imaginal yow 7 kilo. yàlla wërsëgal na la ngay borom kër am 7 bant ku nekk nga war ko génne 7 kilo. affaire la de. léegi loolu. yàlla def na fii Sénégal ñun fii Saloum ceeb la lu ñuy dundee wala dugub. te yëpp dafay nekk istimaal lu ñuy jëfandikoo la. nga jël loolu lépp ñu xool ko dajale ko koñ bu ne wala dëkk bu nekk seen imaam ratib dajale nañ ko. ginnaaw bu ñu xoolee imaam bi xam nañ ne du leen nax du mais li nga waxoon rek amul nax. du arnaque doy waaw. ku la doy kay wax dëgg yàlla rek. léegi imaam boobu nizam bi ko sharia sant moom xam na ne kii faqir la xam na ne kii miskin la. xam na ne kii ibnu sabil xam na ne kii fi sabilillah la. wallaahi ñi l'islam cité ñi war leen ko jox ñëpp xam na leen ko. mais léegi nit ñi ñooy jiitu imaam même ci julli gi. waaw balaa ngay sëlmal ñu sëlmal. léegi buntu boobu. boobu musiba la. léegi buntu boobu waaw yow imaam gën laa xam moo tax mu jiite la. wax dëgg yàlla gën laa mat ci ay arkaan moo tax mu jiite la. li ma waa ji waxoon rek nee na ma diina ji rek leen yàpp de waaye doo mës a gis ku si feebar ñëw si oustaz ne la oustaz dama bëgg kii opéré ma nga opéré ma. kenn du ko def. diina ji rek ngay gis ku ne sañ a waxee. ku ne sañ a wax. defee nu ko ne. waaye kenn du feebar ñëw si oustaz ne ko opéré ma. imaam di ko joxee sa bopp. waaw wala sa oto paan nga ñëw fekk oustaz na ko oustaz kay xoolal ma oto bi doo ko def de. bu ñu amoon nizam organisation bi l'islam bëgg. façon bii. buntu la boo xam ne mën nañ see social mën nañ si dimbali. wallaay ndeysaan. tey bu ñu moo tax ma ne autorité bi nga xam ne moo am sañ-sañ ci gox bi di mën a wax def leen ñi bàyyi leen ñi bàyyi kooku ak autorité bi nga xam ne moom la l'islam di déglu dañoo war a am alaaka rapport boo xam ne relation yoo xam ne tey lu mel ni buntu la si woon. dëgg buñ dajale imaam yi ci gox bi ñu toog ñu ne leen buntu bii. dañu war a génne azaka ji ñi ngi koy génnee dëkk bu ne di ko génnee nañ jël dëkk loolu ñu teg ko si jox ko responsabilité imam. léegi imam yooyu yow Cheikh Tafsir xam nga kër ngatam gi nga dëkk ñi nga xam ne. dafa gën a yeeyoo loolu buñ la ko laajee doo ci sonn. déedéet 30 minutes nga réglé ñëpp. dëgg ne ñii buñ ko lekkee dagan na leen. dëgg amuñ ci benn daan amuñ ci benn problème léegi ñooñu buñ leen cité ñu xool nangam lañ
am na ay maratib am na ay darajaat am na ñu gën a soxla am na ñu gën a nangam am na ñu soxla waaw kii xam nga ne lii boo ko joxee nombre bii boo ko joxee masalan 50 kilos yi wala 30 kilos yi wala boog 100 kilos yi wóor na la ne waxuma la tey waaye semaine bi wala weer wi sax moom. weer wi sax dana ci sant yàlla. dana ci sant yàlla kon kooku jox nga ko loolu bi nga pare. loolu fàtt na buntu bu rëy am na koo xam ne nii moom xam nga ne xaalis la gën a soxla. ñu jox ko xaalis. wa illaa bu ñu paree génnee ñi nga xam ne soxla nañ ko almuxtaajuuna bihi lool ci mois bii. bu ñu paree loolu lépp li des ñi jaay ko def ko xaalis def ko ci compte boo xam ne day nekk compte baytul maal. dañ koy xanal pour compte boo xam ne mën na nekk benn mu nekk buntu boo xam ne bu mbay jotee ñu ubbi si defee si ay tool wala ubbi si ay boutique wala jënd ci ay wala jënd si ay leneen ak leneen loo xam ne dafay nekk day nekk tëddawur dafay tourné waat ñëwaat ci société bi ñëwaat si miskin. mais bëgg a taxaw fa 1901 ba tey di san te ida taxayyarati zamanu taxayyara ma jamono bu soppeekoo dañuy soppeeku nag moom boo gisee sànq ma dugg ci wax la li tax tuumi yow ak détaillé donte si mazhab bi ñu sukkandiku mazhabu imaamul Malik radiyallahu anhu boo demee si mazhabam dafay wax ne zakatul fitri moom d'accordul ñi génne ko si anasir yu bëree bëri ci lu dul lekk ak lu ñuy natt yu bëree bëri ndax loolu tam moom mu ngay sàmm wanteeg nasu sunna bi xadis bi xormay sunna sa nasu xadis ba la bañ nit ñi sànni ko la nga xam ne moom moo doon cosaanu mbir ma ndax doomu aadama waaw mu ngi doon kéemaan la kon ànd ak loolu waaye fi zaman toll jamono moo toll ndax am na benn borom xam-xam dafa mos a génnee zakatu fitri am ku mu ko jox bi mu ko dajalee affaire bi nekk alal ju nekk ceeb bu bëree bëri mu jox ko amul lu ko yóbbu mu jël ci lam si mën a yóbbu la des mu bàyyi ko fa lañ ko joxoon ci alal nga xam ne xaalis la moom loolu yóbbu na ko ba fa mu jëm biñu demee nit ñi def gëstu ne waaw kii li tax mu yóbbu xaalis bi bàyyi fi ceeb bi kon kay coono la te nit ki kay comme yusru nga ko bëggal xanaa doo ko indi lu ko indil usru dëgg kon moo tax ñu ne dagan na nga génne ko si maliya al fitta an nuqud xaalis bu ñu mën a jëfandikoo buñ xaymaa lool na 7 kilos yi nangam la te jël ko jox ko nit aussi boo tënkoo ci li ëpp ci dundam ñooñu moom la réew ndax mii réew liñ fekk lu ñuy dund Sénégal fii rawatina suñu saalum ceeb la ak dugub yaakaar naa néew na kurul toog 7 fan wala 2 fan yoo ko lekkul kon boobaa génne ko si loolu dafay dagan hakaza itam ki nga xam ne mburu la ëpp lu muy dundee pain wala yaag yi ko niru yooyu yëpp mën nañ ko si xiyaas pour mën ko si génne ban date la nga war a commencé joxe ko nga war a 72 heures man wala waaw génne ko si avant 7 fan baax na masalan buñ ne tey baax na buñ ne suba la baax na buñ ne ginnaaw suba la baax na waaye daal li gën moom balaa bis bi jeex fexeel génne balaa ngay dem di julli ji génne ko moo tax sànq ma développé la diggante zakatul fitri wa sadaqatul fitri boo génnee avant ngay dem loolu lañ tuddee zakatul fitri zak yi wax naa la lu muy firi mooy li lay sellal sellal la sa jaamu yàlla sellal la sa roo bu dee da nga dem julli ji ba ñoo doon génne sadaqa la ma jox la sànq misaal ma ne la yow mi dugg si oto bi fi ñuy laaje paas nga paas dog di wàcc de moo gën a dal xel wàcc dog di paas arrivé payé la loolu mooy arrivé payé. waaw kon moo wàcce waay naa amul apprenti yi sax duñ ko nangu apprenti yi booy toog ñoo la indil paas booy toogee ñoo la indil paas. kon boo ko amee génnee ko si noonu moo gën boo demee xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri saa'an min at-tamri aw saa'an min ash-sha'iri alal abdi war na si jaam wal xurri ak gor wa zakari ak góor wal unsa ak jigéen wa saxiiri ak xale wal kabiri ak mag min al muslimina kon sànq mooy li DG doon laaj kiñ ko war a génneel niñ ko génnee si kammiye bi wax nañ ko sànq mooy temps biñ ko war a génnee date bi bu amee koor gi desee benn fan baax na 2 fan baax na 7 fan baax na boo demee si téere yi sax borom xam-xam yi am na ñu ne mën nga ko génnee sax ci weer wi commencé waaw am na ñu wax loolu lépp pour yaatal la waaye comme nit ki itam li ñu soxla si bis bi mooy nga dimbale ko ci bis bi ba mu féex am faraaga am jàmm am tumaaniya comme ni ko ñëpp defee boo ko teel a jox mën na ko def leneen. am na yoo xam ne tali lay kon bàyyi ko ba mu des benn fan. parce que ñu ngi lijjanti. bàyyi ko mu des benn fan 2 fan nga jox ko. nga xam ne dina mën a am istiqraar ak dal ak tumaaniya ak xéwlu faraaga bi nit ñëpp am mu am ko. kon bàyyi ma tax borom xam-xam yi yóbbu ne bàyyi ba 7 fan des wala benn fan wala même jour bi moo gën maanaam nu mu gën a jegee bis bi daal gën a jegee waxtu julli moo gën lu njëkk loolu. boo ma ko joxee balaa bisu man dama koy lekk. waaw bu bisu kon
li ngay génne mooy saaxoon min a tamri la yoon di wax aw saaxoon min a sha'iri mais ñiñ koy jox mooy faqir koo xam ne wóor na la ne amul c'est-à-dire ñan ko koy génneel mu nga génneel say njaboot wala waaw foofu laa ñoon foofu waaw ki nga koy génne ñi ngi koy génneel sa doom ji nga jur ci sa bopp sa njaboot la soxna si la yàlla boole ngeen di dëkkaale sa njaboot la ak ki nga xam ne sa masuuliya la nekk te yaa koy dundal mooy ak dundam si yow la ko yàlla jaarale moo xam mbindaan bi ci kër gi la wala boog doom yi nga xam ne dañ la ko dénk la ci biir kër gi nga xam ne sa responsabilité la yaay dundalam yaay yor léppam ñooñu yaa leen ko war a génne kon nga dégg si ne ki nga xam ne mu ngi yor njaboot lu mel ni taalibe kooku du masuuliya mu joxal leen ko de ñooñu seen wajur ñoo leen ko war a joxe kon sa doom bi nga jur ci sa bopp ak sa soxna si nga dëkkal ak ñi nga xam ne ñii xam seen responsabilité kulliya lépp si yow la aju moo xam sa doomu mag bi ñu la jox la nga xam dañ la ko sédd may la ko ba xam ne xamatul keneen ku dul yow kooku génn jote yaa ko war a génn màggat yi ci kër ga waaw ak sa wajur wi nga xam ne mënulul boppam sa wajur wi nga xam ne mënalul boppam nga defal ko waaye bu dee moom mën na ko am nay pexe yu mu ko mën a defee na ko defal bopp sëñ bi jërëjëf kàddu gi rafet na macha allah ma laaj foofu rek ndax dañuy jàngale comme man mi nga xam ne mooy borom kër yu ndaw yi rek su surga leen sax laay wax moom mooy surga ba mu send si njabar su surga su ndaw si xam na ngay dëkk ak kilifa gi moom it mu ngi yor dund beeg yëpp yooyu yaa ngi dëkk sa soxnaa ngi biir kër gi say rakk si yooyu ndax kilifa gi moom day génne ndax kooku tamit xale bu góor boobu am soxnaam ci biir kër gi moom it dafa war a génne waale wala kilifa gi da koy génne waale déedéet moom xale bu góor bi nga xam ne ndax kat mbir mi dañ koy tontu rek mu gën a gàtt wajur bi kat lu mu ñu wajur bu guddi jotee ku nekk néegam ak soxnaam wallaay ndeysaan kon yaa war a génne sa bopp ndax sa responsabilité lu si léegi na ndax góor bu xasee majeur bàyyam waratu ko dundal jigéen bu xasee dégg alxeyri bàyyam waratu ko dundal boobu la ko responsabilité wàcc kon ki nga xam ne mu ngi ci kër gi yàlla may ko muy góorgóor li nab na bi ba am denc soxna war na ko mu génneel boppam génne waale soxnaam ak njabootam waaw ma ñëw foofu ñu awalan ak njaboot yi nga xam ne yàlla def na itam mu génn xaarijan an sul bi que ñu génn si sa ndigg yaa leen war a génneel ndax ñooñu sa responsabilité waqifhum innahum mas'uluuna la ak askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum ba mu jeex ak ki nga xam ne dañ la koo joxin koo xam ne joxoog doomeel la yaa yor léppam dem nañ ba mboolem ay bitaaxam ay këyitam sax ci sa responsabilité la ne kooku doom jooju loo xam ne ni doomeel la kooku da nga koy génneel waajur wi nga xam ne itam mu ngi si kër gi yàlla def mage na ba mënatul wala boog magewul sax waaye mënul la génneel boppam nga génneel ko kooku yow la war yow mii doom war na la waaye bu dee am na lu mu pexe yu mën a def ba génneel boppam wàcc na la waaw macha allah macha allah boobu leer na kan lañ koy jox ñan lañ koy jox ñi ñu koy jox mooy alfaqir wal miskin ñi alquran tuddoon mooy koo xam ne xam nga ne amul dara si bis bi lu mu dundee ndax innama sadaqatu la wal fuqara wal masakin miskin nag moo gën a soxla faqir miskin mooy koo xam ne la shay alahu mooy ko amul dara faqir mooy koo xam ne am na waaye li mu am doyul taxawal foofu imam fii kenn amul fi lu doy nag waaw bu ñu ne doy gi mooy doyul ci bis bi koo xam ne ci bis bi waaw tey moom mën na régler day topp jamono tey ji moom mën na régler bu subaa mu régler wax mooy door dàqe rek waaw kon waaye al muhim miskin mooy ki gën a aajowoo mooy koo xam ne la shay a man maa ngi koy tuddee sëñ daara sëñ daara yi laa tuddee miskin waaw daanaka soriwuñ ko nag suturaaleen mu rek waaye tubaar fa kàlla ñoo gën a sonn ñëpp imaam yi laa tuddee ba xëy waaw ñoo raw ñëpp rawatina imaamu Saloum ma gën a moom tubaar fa kàlla ndax dañ lay gis nga sol yére bu rafet maanaam léegi sax la ba dee man li nga déggee nag ma jaaxal fakk rek miskin moom fa ko teg foofu la waaw ndax sutura moo leen muur ba lu baree bari du ñaaw billaahi waaye aka doy waar cooy ñay nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax yàlla nga li suturaal ndax ku am yàlla am nga lépp te ku sukkandiku si yàlla boppam maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaq loolu la taalibe yi di dundee kon ñiñ ko war a jox mooy faqir ak miskin ak fii wabnu sabil fii sabilillah comme juróom-ñetti alquran cité fii sabilillah mooy taalibe
fi sabilillah mooy taalibe wabnu sabil mooy ki nga xam ne day dox di wër rek maa ngi ko tuddee Sanjaani moom da ko firil film boppam daanaka de Sanjaani wala waaye daal koo xam ne ni daal ibnu sabil la mu ngi si yoon di dem bu fi nekkee fii tey bu subaa mu ngi fële amagul dëkkuwaay bu sax wallaahi wala fa mu dëkk sax na waaye lam fay dem bëriwul ama sax lu ko yéer lu mu am lu mu mos fii ba am lu mu suturaale benn fan wala ñaar continué waa nekk si ñokk si yoon di dem kooku mooy wabnu sabil fi sabilillah mooy taalibe yi waaw ndax ñoom kaanu fi sabilillah ñooñu mën nañ leen ko jox kon mën nañ ko jox directeur ki nga wax mooy ki ñàkk lool ba amul loo xam ne wax dëgg yàlla doy na ko si dund bis bi mën nañ ko jox ci bis bi ndax liñ ci soxla itam si kiñ koy jox mooy na nekk koo xam ne ganiyan na doylu anit jawlaan ak wër ci bis bi bu nit ñi toogee seen kër di bëggee mu toog këram di bëggee loolu l'islam bëgg léegi nag diqa bi foofu kon ki nga xam ne jox nañ ko am na wala boog ki nga xam ne amul kon laa bëgg a wax yàlla def mu daje xéewal goo xam ne am na lu ëpp lu dund bisam ko génnee sakat day war si moom de day génnaat encore bien sûr mbir mi dafay nekk te jawwul day wër waaw léegi génne moo dem seeti keneen kum tey ne jox ko kon de fii ñun ñëpp mën nañu jox ku nekk mën na jox sa morom yàlla mën nga maa jox ma jox la mais yow borom seen si njabar nga ma tax kon mais borom seen si njabar wata jërës gi non donte am na ñu ko may jox day tuuti am na ñu ko gën a soxla am na ñu ko gën a soxla waaw lool waaye xam nga sadaq zakat li tax mu doy waar ñi yàlla cité nañ leen ko jox rek nañ leen ko jox ndax diqa bi itam sew-sew bi mooy fekkoon ne l'islam ni mu ko diglee nañ ko koy defee koo ko jox normalement bu góorgóorlu la nañ ko war a joxe mën naa bu déwénee moom mu joxe ko macha allah waaye gis nga man ësëf mais nit ñi ñoo ko teg seen bopp donc duñ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale jox ko imam maîtriser ñi ñàkk ci dëkk bi ñëpp ndax imam qualité yi nga wax yëpp imam maîtriser na ko ci dëkk bi waaw ndax imam yi bëri ci dëkk bi ñu ngi dundee sutura nit ñaa ngi ñëw fekk ci leen di leen war di leen wax yaakaar leen yaakaar goo xam ne wallahi te tenewuñ leen mais xam ki muy renseignement bi muy am ci askan bi kenn amu ko moo tax ma ne foofu gis nga moo tax autorité bi ak autorité bi ñoom ñaar bu ñu composé woo rek société bi jag waaw bu ñu jegee rek def taqarrub lëkkaloo rek def mu xaarana société bi jag si lu bari ndax kii am na fu loxom yegg si état te kii loxom yeggu fa kii am na fu xam-xamam yegg si si société bi waaw si société te yow yeggoo ko kon bu ñu jegente rek lu bari woyof lii la waa ji doon wax ne force religieuse ak force politique dañoo war a ànd ndax Sénégal boo gisee bu ñu bàyyee politiciens yi ñu tëmaxi ba mbëkk miir bi den sëriñ ci jóg leen wax oui moo waral problème bi loolu la moo tax ñoom dañoo war a ànd ndax te yow mi dëkk si dëkk bi yàlla def ngay doomu dëkk bi di imam léegi nga jànkuwanteeg situation yoo xam ne ci nit ñi ñi ñëw jooyee la noo xam ne seen soxla wallahi al azim yow sa bopp sax da ngay fàtte sa bopp aduna mooy tukki sax ngay fàtte sa bopp te bu demee da ngay yëg ne yow kii maanaam daf la yaakaar ñëw ci yow rek waaye tene woo ko waaw moom kay sax ngay dundee rek daf la yaakaar ñëw ci yow rek waaye tene woo ko kon macha allah defe naa ne liñ doon foofu leer na kon wax nañ kañ lañ koy génnee waaw wax nañ kiñ ko war a jox wax nañ liñ war a génnee wax nañ def naa itam niñ ko war a génnee mu des ma dugal foofu laaj ci lim ba bu dee xaalis la maanaam bu dee ab xaalis la xëy na bopp bu nekk tey waaw wax nga natt bi ni muy toll waaye xaalis bi waaw comme léegi boobaa dañuy delluwaat yarji'u ila al asli ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da saa'un min at-tamri wa saa'un min ash-sha'iri sha'ir nag pepp boobu boo ko xoolee daanaka pepp ceeb la gën a jege moom sha'ir bi yonent bi tuddal boppam te itam façon bindam nekkul loo xam ne dafa gudd bu ëpp nekkul lu gàtt comme ni ceeb bindoo rek leen moo tax yonent bi nga alquran naan kuntum xayra ummatan wasata nga xam ne yonent bi foofu li mu lay jox boo mu amee bii boo amul bii mën nga ko natt si bi gën a kawe ba si bi gën a suufi gis nga tamru bi mu cité itam moo lay xam ne boo amul tamru mën nga ko natt si leneen lu gën a kawe tàndarma wala lu gën a suufi tàndarma dégg nga kon mu lan la ma laaj léegi bu dee xaalis la bu dee xaalis la kamiye bi da ngay xool masalan comme fii ñun ceeb la ñuy génnee ñeneen la benn nit bopp bu ne da nga ko génneel 2 kilo ak liibar wala ba 3 kilo mu gën a matale
foofu nag seen dépend nit ki ci poosam foofu xayrun la waaye itam ak ñi ko war xam nga am na ku yàlla dénk njaboot lool kooku boo ko bëgg a génneloo si bopp bu nekk 3 kilo mën naa mu diis kon na génne ñaar ndax yuridullahu bikumul yusru bu ko mënee nag wërsëgam may na ko mu génne lu ku nekk 3 fa la alhamdu léegi kon boobaa da ngay dalaat jëlluwaat mbir mi si rujox asliyan kilo ceeb bi lu mu la jox te jël loola génne ko xaalis macha allah boo demee si boutique bi laaj ko nag kilo ceeb fu mu toll mu jox la ko xaalis mu nga xayma loolu kilo ceeb fu mu toll nangami kilo 3 kilo kon bopp bu ne am 800 daanaka 900 la def ñaari kilo yi 1000 francs rek 1000 francs daal mooy ñaari kilo xam naa mu gën la noppal waaw mu gën la noppal moo gën a sidde moo gën a màndu nga toog fi naan la nangam waaw delloon mbir mi si cosaan la rek boo tourné rek mu noppal la cooy imam nga xam ne boo ko joxee nit ki dana ci mën a am ñaari kilo liibar wala 3 kilo yooyu ñu wax léegi nag boobaa génne ko si xaalis boobu xam nga boo seetloo si lu mel ni comme ni maa ngi liir sànq rek avant may ñëw benn waaye di wax ne masalan boo bëggee nit ñi tënk nit ñi si génnee leen azaka zakatul fitri ngeen nañ ko génnee si yi ñuy jëfandikoo lekk yi te bu ngay dem si àdduna bi espace boo xam ne ay millions yi personnes ñu ngi fa wala ay milliards si jullit yoo xam ne nii duñu gis sax yi ngay wax nga bëgg leen tënk ne doo ko génne ko ñooñu bu ñu sànnee sunna bi yow yaa ko def effectivement parce que am na koo xam ne tey ku ne États-Unis nga bëgg ko génne loo am ceeb loolu laa la ko wax encaissé naa mënut bu jógee États-Unis léegi kooku bàyyi ko si lu ndax yuridullah ba tey yuridullah bi kumul yusra rek nañ tënkuwaat foofu mu des tam foofu muy beneen point intiqaaluhu min européen ilal afriqiya ndax jëlee ko Europe indi ko fii dagan na wala daganul loolu lay laaj maa koy laaj parce que jot nga encaissé nga ba pare encaissé naa benn États-Unis boobu itam am na boobu war na am doole de waaw am na sew fekkee ne moom fa mu nekk si milieu ba espace ba mu nekk gisu fa ku mu ko mën a jox lépp day delluwaat li ñu waxoon sànq rek fekkee mbir mi ñi ngi ko tënk si misaanu sharia ku ne jox ko sa imam rek noppal macha allah ñu ngi ko tënkal foofu noppal waaye comme nag nit ñi dañoo nekk inshaallah dañoo boyal seen bopp l'islam itam day ut karakaral yu mu leen tënkee waaw comme nit ñi dañoo libéré seen bopp l'islam day am ay mbaalam yu mu leen di tënkee mooy ñu maamu di moo tax bañu rëcc kon moo tax ki nga xam ne mu ngi si dëkk bu foofu Europe wala fu mu mën a nekk war ba ko fa génnee balaa mu koy sañ a génne dañ koy laaj ndax gëstul fii nga dëkk amul ku ko gën a yelloo ko fi nekk ba pare loolu mooy adalatu sharia mooy mandu sharia bi ba pare ndax li tax ci suuf si espace bi ngay dund am nga ay nàqsaat ay manqué ak ay tooñaange yu am sa diggante ak nit ñi loo xam ne nii jaadootul ngay génne lii di ko yóbbu feneen te ñii soxla ko kon ni mu waree ci asakay alal noonu la waree ci asakay mudu ko kon balaa mu koy génne foofu kooku itam dafay gëstu wóor na ko ne fii sharia mënoo koo utiliser non sharia di xam foog nga gëstu fi wóor na la nag xam nga ne digg bii espace bii ma nekk gisuma ko fi ku soxla li may génnee boobaa sharia na la génne yóbbu ko jox ko si ñi ko gën a soxla yóbbu ko Afrique moom ñëpp ko soxla rawatina Sénégal rawatina Saloum kon boobaa waaye dëkk bi mooy li mu bëgg a wax foofu mooy nit ki sharia amoo droit defee ni la neexee sharia amul loolu da ngay defee nim la digalee ak nim ko bëggee boo paree nga doog di am jazaullahi fayu yàlla doog di ñëw macha allah waaye boo defee nim la neexee sharia seetaan la wa zinu bil qisaas al mustaqim inna diina inda allahi al islam shara'a lakum min ad diini mooy li yàlla tënk jox ko yonent bi damay wax ne xel mu rafet ak xel mu gudd mënut a diverser teqale diggante xalaal ak xaraam xel mu rëy amu ko yëggu ko xaju fa gis nga li dagan sharia rek la ko mën a dagana la tey masalan waaw lu tax bëy romb la ni fir nga ne dagan na mbaam ko romb la ne fir nga ne xaraam na waaw te ñoom ñëpp yàpp la rek te bu doon duub kay kii gën a duub waaw te moo gën a nooy maanaam fa daganee fa araamee waaw maanaam du yow yaay daganal yaay araamal lu coow li loolu la seetlu nga problème bi moo tax nit ñi foog ñu delluwaat ci misaanu sharia jàng ko il faut ñu jàng xam istinbaatu ahkaam yi atte yi am ngeen problème atte yi nan lañ koy ndax ngeen jàngale ji war na ma dara ñëw fii atte yi kii ngay oustaz kii ngay oustaz kii ngay bu ñëwoon ñu dem fekki ko bu ñëwoon ñu dem fekki ko rek
ndax atte yi li mu bindoo nekkul xel mu rëy koy indi du xel mu sell du xel mu sell boo demee waaje na wa diinu mabniun ala al masalih fi jalbiha wa dar'iha lil qabaih borom qawaidul usul fiqh dafay wax ne diine ji dañ koo tënk si ay règlement si ay poto yu dëgër ay keno yoo xam ne ni ñoo ko téye kenn ko bëri ndax masalan tey masalan rek liñ tuddee juróom yi nga xam ne nit ki dafa war si moom mu wattu ko mooy xamsatul muhaafazat muhaafazatu nafsi muhaafazatu diin muhaafazatu nasab muhaasabatul maal muhaafazatul aqli juróom yi nga xam ne nit ki mu ci duggee nag damal naa ne war na koo peeg waaye itam mu sàmmal ko boppam sàmmal ko société bi nit ki dafa war si moom mu wattu boppam maa moom sama yaram amul droit def si leen moo tax charia na la jigéen yi xeesal taxawal wax naa ko léegi soxna ku góor gi bëgg yàq yaram xeesal charia na taxawal déedéet amul droit def si sa bopp su la neex moom sa yaram déedéet kon ñuy wax naan ay jigéen lu mu deful taaram rafetam yooyu yëpp dagan na ay waxee bakkan rek waaye point boobu moom dama leen koy laal loolu beneen thème la loolu li ci kër gi lañ koy waxtaanee incha allah boo koor gi jeex na yaa sax nam mu neen li ci kër gi diisoo nga indi diisoo laa koy mu jàkkaarloo Pama Kaddu waaw mu jàkkaarloo Pama Kaddu yëgal na la jàngam yi yaa waaw am na ay jàng ñu ko tuddee de waaw le 17 foog naa ne 17 avril nee na rajo bi la ko tuddee nag yow li ngeen dajale yëpp loolu ay door la yéen ñu am dugub ak mboq ak gerte yëpp dajale indi ci yóbbu waaw man sama wàll may naa ko maa lay ñëw kon nit ki war na si moom mu bég si bis bi nga xam ne si la ñuy dégmal macha allah mooy mbégum sant yàlla mbég moo xam ne da see war a sant yàlla ndax yàlla moo ko jagleel bis bi mu nekk bisu feet bisu jàmm bisu sutura bisu taxawante bisu dimbalante kon war na si nit ki muy prévoir bis boobu moo xam li njëkk mooy mu laabal xolam yëg la ne koor gi buy dem na fexe yóbbuwaale ko mboolem luy ñukku diggante moom nit ñi allah akbar koor gi weer wi mu ngi dem fexeel nguur yàlla na la raxasal mbooleem lii sa ñukku sa diggante ak nit ñi si société bi te ki si jiitu mooy sa jabar moom sama jabar sama yaram imaam man damay tooñ rek waxaatoon na kon ñun li ñuy def waxaat ko tiit naa de ba nga ne sa jabar tiit naa waaw ndax moom mooy awulul jawaar mooy premier dëkkandoor bi nga xam ne allah arab bi dañ ne aqrabu naasi zawjuka ki la gën a jege mooy sa jabar kooku da nga koy baalu àq rek ne da nga koy baal ko waaw baalu ko ngeen baalante te mu nekk lu dëggu si xol yi cay waaye baal naa la te balaa ñuy teg añ bi tubaar fakkal nga tooñaat ko du jaaduwul kon ni koor gi di demee fexeel ngir yàlla mboolem luy ñuggu sa diggante sa xol fii moom Moussa ma fépp avantage parce que boo bëgg a baax bu bëggee baal ñeent man moom benn laa tooñ neex naa baal su ma yeggee na ko baal moom mu baal ba ñu jeex ñeenti àq yéen te xool àq yi day bëri de du benn àq di ñaata àq nga ko tooñ nga multiplier ko par 4 kon nit ki mbégte moo muy am si bis bi nga xam ne bisu xewal la yàlla daggal si dala la si bisam yi la bis bi may naa la nga def si lii mais muy bisu feet boo ñu ne aydul fitri muy feetu korité ne aydul adha gàtt bi kooku duñ ci wax ndax waruñ cee ñëw waaye comme fitra lafziya bi dañuy xool kanaa soxna boo ko léegi baal na la loolu war la waajib la askina imam ndax ki nga xam ne woor na ba koor gi jeex ndax war na comme dañuy woor ngir ñu ragal yàlla war na dañoo ragal yàlla est-ce que ku génn ci koor war na desee ab ñuul ci xolam jàppal ko moroomu jullitam parce que tey bu ñu toogee heure bi ñu toog tey boo doxee ci mbedd mi ñëpp a tolloo ñëpp a xiif ñëpp a mar kon ça veut dire que amul kenn ku nekk ci kaw kenn léegi nag bu ñu commencé naanaat añ yi commencé waat jolli nga romb ki nit na kii nangam DG mi nangam ak nangam man may DG commencé yëkkati teg sama mbagg ci kaw nit te alors que fii ñëpp a yem ñëpp a tolloo ku gën mooy ki nga xam ne moo gën a ragal yàlla inna akramakum indallahi attaqaakum wallaay jaamu yàlla gi dafa war a am taasir jeexintal sa bopp qabla kulli shay bu jeexee ci sa bopp ba pare dafay def irtijaa delluwaat
répercute nga yëg ni société bi am na jeexintal macha allah waaye jaamu yàlla gi fekkee yow si sa bopp yëgoo si jaamu yàlla gi ak deferu munoo fexe ba deferoo keneen kon koor gi moo tax ma ne fexeel ngeen la koor gi buy jeex di dem yóbbu wala mboolem ñuggu-ñuggu ci sa xol rëy bu mu ko bàyyi kañaan bu mu ko fa bàyyi soxor bu mu ko fa bàyyi bëgg daraja bu mu ko fa bàyyi gaaw a mer surtout gaaw a mer bu mu ko fa bàyyi gaaw a gis sa bopp bu mu ko fa bàyyi ndax yii yëpp ay noonu doomu aadama la yoo xam ne da koy xeeñ diggante moom boromam waaye da koy yàqal diggante moom nit ñi te sa nit gis nga sa diggante ak nit ñi bu yàqoo rek sa diggante sa borom sa ñu du dem ñooy sa escalier ñoom ndax lépp lu baax mu ngi ci nit ñi te yàlla bindul nit ñi afa xasibatum annama xalaqnaakum abasan ilaynaa laa turja'uun kon fexeel sa diggante ak nit ñi nu mu mel rek loolu sa diggante sa borom mel al mizaanul abdi baynahu wa bayna rabbihi mooy mizaanuhu baynahu wa bayna xalqi diggante nit ki ak boromam mu ngi yem diggante nit ki ak nit ñi bien sûr kam sa relation nit ñi mooy sa relation yàlla amul rakka yu bari amul koor gu bari amul moo tax woon nañ dafa la toogaay yàlla sans imaam dafa la toogaay imaam wax nga lu kenn waxagul ne mooy misaan wallaay laazim loolu ñu war a seet wallaay laazim mooy misaan bi de amul yàlla am na ñu yéenewul nit ñi dara ba dara bëgg yàlla defal leen lépp bëgg waaw moo tax duñ ko am doo ko am wala qad karramnaa banii Aadama yàlla dafa ne la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi lu tax mu cité naasi xalqu naasi ajmalu wa atyabu wa ashrafu min xalqi jamii al maxluqaati bind gi yàlla bind nit moo gën a rafet gën a sell gën a yiw gën a mat mboolem lu mu bind fële dana akbaru la xalqu samaawa akbaru waaye xalqu naasi atyabu moo gën a teey akmalu moo gën a mat ashrafu moo gën a tedd ahsanu moo gën a rafet moo tax mu ne alladi xalaqa al insana fa sawwaaha kon ku mel noonu nag ngay nekkee mu société bi te ki ko bind xool ko mu neex ko mu ne maa bind doomu aadama nii laa ko bëggee yow nga génn xaarijan minhum nga génn si ñoom ñoom ñu génne si yow ngay juz'un si ñoom ñuy juz'u si yow nga bëgg a yow matalee sa bopp koo xam ne gisoo ko yëgoo ko te moom pour mu yëg pour yow nga mat yàlla dafa dagg si nit mot def la yow ngay nit ndax kenn ku ne ñun boo ñu doomu adama al ibnu min kasbi abi imam kon lu tax ñuy xeeb nit nit kiy xeeb nit waaw moo tax souvent yàlla day jëfandikoo benn terme naan xamu leen quoi xamu leen afalaa taqilun afalaa tubsirun afalaa yatafakkarun afalaa yatadabbarun moo tax nit ñi misaanul xalqi misaanul abdi bàyyi leen misaanul abdi baynahu wa bayna rabbihi fii misaanil xalqi la nattukaay nit ki ak jaam ak boromam mu ngi si nattukaay diggante moom nit ñi fa iza taaba baynaka wa bayna naasi sa digganteeg sa nit ñi bu rafetee baynaka wa bayna rabbika kaana tayyiban dafay sell bu ñaawee diggante bee ñaaw ak koo mën a doon nag macha allah imam temps bi jeex na ba ñu xuus sax dugg si ñu ngi jégalu bu baax ñi may jégalu kay mooy auditeurs yi instant bii ni maa ngi ci 102 appel yoo xam ne ñu ngi xam naa ne ñoom du ma ko ubbi parce que xam naa ni nga ubbi li ñu ci bëggoon ni nga am fekk naa am na benn message maanaam benn xutba bu mu war a bàcc ci umma bi nga xam ne nit ñi dañ ko dégg yóbbuloo ko balaa weeru koor benn message boo xam ne 19h moo lu ci des mooy juróom-ñeenti minutes xanaa ñu dugal ko foofu rek benn message rek message boobu daal waaw dama koy def mu nekk message su nation bi nga xam ne jaarale ko si sama bindu Serigne Cheikh El Hadji Malick dafa benn xasida bu mu bindoon DG yàgg na ndeysaan Cheikh El Hadji Malick mu ngi bind xasida bi tuddee ko Jalaaul Mutaallimina mooy li wuññi ñi jàng xam ba ne xam nañ li door a dox seen diggante xam ba tax nit ñi wane ñii ñu xam lañ kiiraay googu kon xam-xam si boobu dafa war a am mandarga bu mu wan nit ñi ne yow mi da nga xam ndax yàlla hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuun si biir wax jooju mu ne alaa ya rasulallahi kulli wa jumlati Cheikh El Hadji Malick ne yow yow rasulallahi kulli man wa jumlati ak mboolem lu ma am fa inni naka man fi hadi zaman garibu ku tumaranke laa si jamono bi wala ba mu koy wax moom Cheikh El Hadji Malick ne yow yonent bi nga xam ne yow la yàlla yónni pour ñu roy la yow laay defal directe wax ak yow
nga xam ne man tumuranke na ku ma mën a waxal si xam-xam gisatuma ko ku may mën a dundal si sunna su set wecci su laab amatul koo fi laal mu kocc na mbiram koo fi laal nger na diina ci uaani xaraaratil fuaadi li tantafi wa qad zaada min diqi zamani lahib nee na uaani maa ngi jànk wanteen man Cheikh El Hadj Malick yonent bi lay def mu xaatar de waaw moom lay waxaat wax ko yonent bi ne ko toogal déglu ma wax lii ma lay wax lii sa société bi lii moo fi ne uaani maa ngi jànk wante xaraaratil fuaadi sama xol baa ngi tàkk li tantafi ngir na ma fay xol bi daal mu ngi tàkk te maa ngi ko bëgg a fay te mënu ma ko fay li ko andi mooy xat-xat bi nit ñi nekkee man daal maa baax keneen baaxul li ma jàpp baax li keneen jàpp baaxul maa wér la keneen wérlewul maa rafet keneen rafetul wuute bi Cheikh El Hadj Malick lii mooy sama problème wa qad zaadani min diqi zamani yokk na ma min diqi zamani si xat-xat gi ma ne si jamono la yëpp sama xol baa ngi gën a tàkk rek daw yonent bi ma dig la ne man Maodo wala la tamannil mawti bu nekkuloon nag mébét dee min fii ka manaahu boo nekkuloon ne da nga teree ne doomu aadama warul rey boppam wala tulqu bi aydikum ila tahalluk man Cheikh El Hadj Malick ni ko noon damay dee léegi fi may wax ak yow allahu akbar kon tamniyatuhu inni ilayhi atub waaye nag li ma wax rëy na maa ngi tuub mënu ko ñàkk a wax waaye foog ma wax ko li ma jaaxal ci zaman bi Cheikh El Hadj Malick na yonent bi si sa xeet bi zamanu unaasin fii imaatati sunnatin tamalaw wa basul ilmi fiihi uyub Cheikh El Hadj Malick na yonent bi maa ngi lay wax ne li nga fi bàyyi bi ngay dem lépp mat na rafet na waaye nit ñi yàq nañ ko yàq goo xam ne xam nga lu fi xew zamanun jamono boo xam ne unaasu nit ñi fii imaatati sunnatin ñëpp rey nañ sunna ku ne yaa ngi ci sa sunnay bakkan waaye nekkoo ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne yaa ngi ci sa sunnay bakkan yëkkati lu la neex tuddee ko sunna loolu neexa laajal doom na daara yi léeg-léeg nga daje addis boo xam ne yaa ngi ko doon a dégg moo tax may la sa sunnay bakkan waaw ñoom ñëpp dañoo nekk sunnatan bi nafsina laa bi sunnati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ko zamanu onaasin fi imaatati sunnatin tamaalo ñëpp jeng nañ rey sunna ki ñu war a royee sunna nga xam ne mooy al muqtadi bihi mooy al aalim borom xam-xam bi ñu war a royee sunna si dëkk bi mooy njëkk a màbbu sunna teg si tànkam toog te naa ñëw leen wuy siw booba sura ilmi nag yow mi xam bëgg a wax ak moom di dëgg Cheikh El Hadj Malick ne jamono bi wax yóbbun sikk la wax xam-xam moom si penc mi sikk la bien sûr oui daawaa nag seen woote hiya fil ilmi mu akkadu indahum wa muntasibun lil xayri fa huwa al ki askanoo si daara ne man xaw ma lu dul daara dund ma lu dul daara nit ñi def nañ ko def dox lañ koy def li fi xew Maodo nii ne ko la mu ne tafaadulu turuqi mooy gën laante tariqa maa la gën tariqa wal jidaali xadiisuhum ak dagg sante maa la gën tariqa maa la gën sëriñ sama sëriñ a gën a xam sa sëriñ nangam Maodo ne lii moo ne société bi te lii taxul ñi nekk fi de loolu yaa gën a di kama qaala zaruquhu jazaa'ul mujib zamanun bakka min qablihi kubarauna junayduhun kadaka jiiluhun fa xaq na jib waaye li ma ci soxla DG nga xam ne fa laa bëgg a dem mooy dafa am si biir xasida bu benn bayit bu mu wax lancé défi te mooy ñun jeunesse bi waaw ala ya bani hada zaman génne ko ñun tey léegi ñu tegaatu ñu ko ala ya bani hada zaman léegi ndaw ñi doos bi dis Cheikh El Hadj Malick ne yéen jeunesse bi daawtukum maa ngi leen di woow lu ma leen di woowee ñu ne ko Maodo mu ne li ihyaa diini ngir dindal diina luñ koy dindalee mu ne bil ulumi ci xam-xam wallaay ndeysaan mooy lépp xam-xam rek a mën a defar sa kër sax sa kër pour mu njëkk xam-xam la société bi mu njëkk xam-xam la sa bakken sax sa jëmu bu feebaree lu ko wér bu ñu toogee ba di wax sax ñuy dégg xam-xam la tey léegi dégg rajo bi ne kale bu Moussa ñëwul du wax kon xam-xam boobu tey moo indi jeunesse bi tey yàlla baaxee leen tànnal leen ndaw ni ñoom si dëkk bi waaw kon maamaw defu shabab lan mooy róolu ndaw ñi si taxaw bi yàlla lancé bi Sénégal tey xam jàng rek mooy wax jàng d'abord ndax tey kiñ fal di ndaw ni ñun nga xam ne yu bëri tey ñoo ko mag tey ñi fal démb ñi ay ministre mat nañ ko bàyyi waaw mat nañ ko bàyyi ci aadiyan waaye mooy seen kilifa loolu la yàlla dogal kon lii leen andi li ko andi tey mooy al ilm xam-xam boobu war nañ ci delluwaat xam ne mooy tabax société bi mooy tabax entreprise bi mooy tabax kër gi mooy tabax lépp shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wa ulul ilmi qaiman bil qist kon xam-xam boobu nga xam ne tey moo jox président Bachir Diomaye Faye mu jiite réew mi jiite ay baayam jiite ay maamam jiite ñëpp dañ delluwaat ci xam-xam moom rek mën a defee société bi al ilmu wal iman al ilmu wal imaanu qurina xam-xam ak ngëm yàlla dañoo lënkaloo laa yakunu al ilmu bi duuni
laa yakunu imaanu bi duuni ilm wala yakunu ilmu bi duuni iman ñoom ñaar dañu lënkaloo benn mënut a dem bàyyi sa morom kon yow mii ndaw nekk ci société bi ngeen la bu la kenn woo si toj ngay dem bu la kenn woo si yàq ngay dem bu la kenn woo ci dugg si kenn xamul dem si ay gaal nañ dellu si waat téye suñu réew mi ñoo ko mën a defar wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi kenn duñu defaral suñu réew mi nañ taxaw si taxawaayu nit xam nañ yàlla nit ku ne fa la yàlla sédd mooy sa teraanga ñun Saalum mooy suñu teraanga nañu téye Saalum defar ko bokk defar ko jàppante te génnee yi si suñu xol yëpp wa nazaana maa fi sudurihim min xill nañ génnee détail politique yi min xillin min wa nazaana maa fi sudurihim min xill nañ génnee détail sëriñ si wa nazaana maa fi sudurihim min xill nañ génnee détail yu firange si biir kër yi wa nazaana maa fi sudurihim min xill nañ génne communication gi suñu diggante yi wa nazaana maa fi sudurihim min xill nañ génne espace yi ne si suñu diggante maa dëkk fii kii moo dëkk fii mi na sabax laa dëkk kër nga tam nañ ko dindi si suñu xol yi te nekk wataniyan imaniyan musliman nekk ay jullit nekk ay doomu Sénégal ay doomu Saloum ma ngeen koy waxee benn un but une fois benn am njaboot est-ce que oustaz jàng am askan woo am benn gis-gis bokk benn gëm-gëm mooy un peuple un but une fois. loolu li mu wax ak li nga wax loolu la tënk fii rek. loolu la benn la te li ma gën a neex moom mooy message moo tax gis nga kiy tabax réew bàyyi nii. bàyyi ñii réew mi di dem. bàyyi borom xam-xam. parce que gis nga jeunesse bi instant bii nii dañoo toll foo xam ne il faut ñu jël parce que yàlla moo ko def yàlla moo defee nii. ñu jël jeunesse njiitam réew 44 ans. jox ko réew mi. loolu ndaw bu ci jàngewul rek. non xam naa ne yow moom dootoo amati leçon de vie c'est fini. waaw nag yal nañu yàlla may résultat. mais gis nga lii mooy duma ndaw ñëpp. wallaay ndeysaan. ñëpp jàngi mooy tax ndaw ñëpp. jërëjëf Imaam kontaan nañu. xam naa ni ñu ngi jégalu sax téye nañ la ba waxtu ndogu jot. non fii fii waxtaan wi toll. mënoo dara. ñu bàyyi ko moom mu tàggatoo rek. xam naa ni yow duñ doyal si yow macha allah ndeysaan. alhamdulilah. jërëjëf Moussa am nga liggéey bu dee Moussa. parce que ñii. jaale woon a yëkkati ba ñëpp seen. yoo koy baax na rek. ñii jaale woon a yëkkati ba ñëpp seen. waaw am séminaire ca Dakar. waaw moom ko ci loxoom yóbbu. man dama am loo xam ne xaw ma faiblesse la xaw ma force la. waaye góor gi dama koy déglu lu bëri dama koy bàyyi xel lu bëri kenn dama yegg mu ne ma ki ngeen invité tey de. mu ne ma néew na ngeen invité ko mel ni ci rajo bi. xam moom rajo bi di fay. dëgg la damay wax ni mu ngi may dégg. mu ngi lay dégg. ñu ngi koy nuyu bu baax. ma ne ko mu ne ma kii am na xam-xam. macha allah te loolu man xam nga man xaw ma dara li wax nii xaw ma ni dara. buñ ne diw baax dañu ne ndax mbokk yaa ko. wallaay ndeysaan. mais diw doon na Moussa ñi ngi nuyu suñu wajur woowu. wallaay ndeysaan. di ko ziar incha allah dina ànd ak Cheikh Tafsir seet si ko. incha allah ndax ñun bëgguñ lu dul xam-xam. xeeñtuwuñ lu dul xam-xam. te bu ñëwee si dëkk fekk fi mag ñoo xam ne lépp lu fi jagal nañ ñoo ko jagal tabax ko ba pare wallaahi dafay jaar nga côtoyé ñoom li waral yéex gee relation yu bari rek mooy kilifteef la ak boo ñëwee tënk lu bari doo ko mën waaye incha allah danañ ko ziar ci Baye Lamine ñu ngi koy ziar baax di ko ndokkeel di bég yëg nañ bëggam xam-xam ak yittewoom diina di ñaan yal na yàlla yokk wéram yokk sutura bi jaay sax ni ñu ko nuyee itam dañ jël nuyoo bi teg ko si lekk si loxoom ak jëmmam ak darajaam mu joxal ñu ko intisharan mbooleem ulama yu nekk si gox bi fardan baada fardin jinsan baada jinsin nawun baada nawin ñëpp kenn ku ne ñi ngi koy teg si loxo suñu waajur suñu bàyyi Baye Lamine Sall al imam ratiba mu joxal ñu ko ñëpp képp ku dëkkee sabax di ñaan yàlla subhanahu rajo bi yal na ko yàlla gën a yëkkati ni yàlla yëkkatee nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi ka mishkatin fii al misbaaxu yal na ko yàlla def rajo bi mu nekk loo xam ne ku ko jàpp dootoo ko bàyyeti mu nekk jàngukaay nekk njëriñ maa ngi ko Cheikh Tamsir keroog ma ne ko DG man keroog la ñu doog di miinante waaye dama ko naw te yërëm ko ndax Saalum neexul deret fii ku fi toog rek am na loo sacrifié Cheikh Tamsir xam na li may wax keroog junj naa la ko waaw ku fi toog rek am na loo surtout yàlla def na nga am foo dem ba ñëwaat am na loo sacrifié lu rëy loo xam ne bu doon rek tiibu nafsi lu teex si bakkan wallahi al azim moom wallahi doo fi toog waaye nag kon ñu ngi lay encouragé te incha allah nahnu maakum dañ fas yéene ànd ak yéen ndax lii buñ ko waxul fii te waxee ko feneen boo illaa ñu tëdd noppee ko suñu kër di liir di bég di kontaan mais loolu kii loolu tax démb maa ngi koy wax si jàkka ji si jumaa ji li tax alquran nekk diqa sew te garaaw yàlla bu ne wa maa ala rasul illa al balaa lu tax waxul wa maa ala nabi fekkoon ne nabi rek a sañ a jotal ni ko noon bu yonentu xasee génn àdduna kenn amul droit yëkkati message ul islam mais rasul
rasul moom mooy al risala man alladi yuballiqu risala mooy kiy jotal message ko jaar message kon kooku boo la yàlla xasee am lu mu la dénk si xam-xam sañu tonn même Moussa bu ko soxna si yónnee marsa rasul la ci soxna rasul la ci soxna si moo tax yàlla kalima utilisé kalimatu rasul kon yow mi xam dara lu war a mën a jëriñ sa société amatoo droit noppi non boo noppee da ngay bokk si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man kitmanu ilmi wala jaamuhu fi naar wallahi ëllëg yàlla dana la ngalab si sabat ñaan ko yàlla te dañoo bëgg nag suñu gox bii mel ni yeneen gox yi ndax xam-xam bi génne rek am ngeen ko na ngeen ko génnee bu ngeen ko génnee rek nit ñi def luñ fi naw feneen ñëpp a dëkk ko def wallahi ñëpp a dëkk ñoo ko fa def wallahi kon ñun waa Saloum war nañu rafet irtijaa dellu si waat dama siyaare ji sama yaay balaa may ñëw mu ne ma déglu naa la keroog ba ngeen di waxtaan ci réew mi li nga wax rek dafa doy ci réew mi yaa satu mbay barakallah daanaka am na téeméer atala allahu amraha wallahi yal na yàlla yokk mu ne dafa déglu suñu waxtaan mooy spécial bu ngeen defoon maak Abdel mu ne ma li nga wax rek dafa doy loolu rek dafa na rek xam naa ne kon ñu baal rek waaw ñu ngi daaneel boobu léegi kontaan nañ Cheikh Tamsir ñu ngi kontaan jéggalu doomi daara ji nag léegi ndax wax moom wax la rek léegoo-léeg nga juum léegoo-léeg nga wax nu wuteeg dégg-dégg yi waaye ñi ngi jéggalu mboolem ku si dégg lu wuteeg lu wuteeg ni nga miin albaabu maftuhun liya ubbi nañ la sunu buntu boo fi wootee joxe li nga dégg ne nii laa ko déggee wutee naag nit ñi loolu dañu neex alxiwaara bil ilmi ñun dafa ñu neex loolu lay am de xam-xam loolu day am de waaw loolu dafa ñu neex boo ñëwee damay waxtaan ak Moussa loolu dafa ñu neex masala su al jawaab mooy li gën a neex ci taaw waaye nag waaye duñ ko bëgg almuhim ñi ngi ndokkeel doomi daara ji yëpp di bég bu baax a baax di ñaan yàlla luñ fi wax yal na ci yàlla def njëriñ lu ci njuum ñi ngi ciy jéggalu jéggalu sunu kilifa yi si biir dëkk bi fépp dañuy déglu gën ñoo xam ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax di yeesalaat sunu nekk ak njaboot ak sunu nekk taalibe ci sunu waajur yi di nga xam ne ñun yilif ci gox bi rawatina ku ñu jiital nga xam ne yàlla def na moom la ñu mag ñu joxoñ teg ñu si loxam di sunu waajur di Alaaji Abdoulaye Touré ñi ngi yeesal sunu nekk taalibe ak nekk njaboot si moom ak mboolem njabootu Mamour Ngatan ku Mamour Ngatan kuy njabootu Mamour Ngatan rek ñun Mansour def nañ la ngay sunu kilifa ak kooma la doon imma zukuran wa imma inathan muy góor muy jigéen imma sagiran muy ndaw wa imma kabiran muy mag ku ma ne doon xam ne njabootu Mamour Ngatan nga rek ñun Mamadou Mansour Touré def nañ la ngay sunu kilifa takk nañ boobu jox la nga diri ñu waaye nag ñu diri si lu yàlla gërëm in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiq illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Mamadou Mansour ñun noonu la ñu wàcce suñu kaddu rek ñu lay ñaanal ci barke Laylatul Qadr yàlla wéral sa cër yokk sa fan doole la sutura dafa ko bépp julli amiin yaa rabbal Moussa xol yëpp fees na sotti na salaamaaleykum wallaay ndeysaan jërëjëf yaa Oustaz kontaan rek xanaa di nuyu suñu kilifa gi rek keroog bu ñu fa demee yaa ma yóbbu sa saalam ba Alaaji Abdoulaye suñu waajur mu ne ma bu ngeen di départ yéen ñaar du ma arrêté rajo bi ma ne nag kon ñun sas bi gën na rëy dëgg la imaamu Faari foofa leen ko fekk ak suñu papa Diagne ñoom ñëpp ku ci nekk rek loolu la wax ndeysaan mu mel ni mu mel ni mbir mi dafa gën a alandaw mi ndeysaan waaw d'accord incha allah am nañ suñ benn yow mi boo xam ne ñu ngi koy jàllale incha allah bisimilah ci kaddu Cheikh Tafsir xam naa danañ fi ñëwaat sax bu ñuy boole ñu ko mayee amul benn problème comme occasion la tey rek ñi yëgal ko nit ñi ne fas nañ ko yéene defaat te mooy ñetteelu fanu korité gi buñ korité ba si ñetteelu fan bi am na takkusaanu Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif buñ daan def fii Kër Ngatan mu ne yàlla dimbale ren tam bëgg nañ ko yeesala def ko buñ korité ba si ñetteelu fan ba incha allahu rabbi ñu ngi koy yëgal ñëpp di si invité ñëpp itam incha allah bis la boo xam ne takkusaanu Cheikh la niñ ko tuddee rek noonu lañ koy defee Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane lañ si bëgg a waxtaanee ak i mbindam ak i ay melokaanam ndem soob na yàlla ñu ngi koy yëgal ñëpp xam naa bu gën a jege na sax waaye danañ leen indil carte yi ngeen yëg ko di ko yëgal ñëpp incha allah rek di ko fàttaloo di ko bàyyiloo xel ñëpp incha allah ndem soob na yàlla ci ndigalu sunu waajur Baay Alaaji Abdullah ak sunu mag Cheikh Tafsir ak mboolem ñi ñu bokkal xadra bi ñi ñu bokkal xadra Tiwaawaniya waaye rawatina ñi ñu bokkal xadra l'islam bi yëpp nag bi sifatil ama mais di ci invité mi na sama FM 98. waaw kooku moom spécial la waaw ñu def ko direct waaw incha allah macha allah jërëjëf wax dèjà jërëjëf Moussa ñëwoon na daaw macha allah Moussa ñëwoon na daaw ren moom via bi laa ko dugg macha allah jërëjëf ñu ngi jégal di jégal tam di nuyu sunu xarit sunu rakk sunu njaboot Seydi Hassan Mbaye waaw moom itam Assane Seck di borom ku am Pastef
ku ñu bàyyi xel. dëgg yàlla di am doomu Saloum TV ak Ngoyane TV ñoo ñëpp def naa moo si nekk. Ngoyane TV Moussa ko moom sëñ Moussa ko moom macha allah. di ñaan yàlla yal na yàlla barkeel si yooyu. ndax jëriñukaay la. yoo xam ne tey nit ñaa ngi si jëriñu si àdduna bi. di topp émission yi di bàyyi xel yi jàll. mais yow daan la def actionnaire ci Ngoyane TV ak doomu Saloum. yàlla baax na incha allah asalaamaaleykum ñu ngi koy nuyu baax di ñaan yàlla barkeel si si tam si jërëjëf yow tam. jazakallahu xeer ñu ngi nuyu waa rajo beeg yëpp mbooleem personne bi nekk si rajo bi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di wax ne yàlla may ñu yeggali koor bi jàmm yaay salaay salaam nuyu autorité itam nuyu autorité yi nga xam ne tey ñoo fi nekkal kilifa gi sous-préfet ñu ngi koy nuyu baax di ko bëggee di ñaan yàlla ak moo tax lu Moussa nekk bëgg macha allah loolu moo jaadu ay ñoom ñëpp ay jeunes lañ ay jeunes lañ ñoo xam ne ñoo bokk zaman day ñëw fii naan si ataay dafa 2 heures du temps ñuy waxtaan mel ay morom boo ñëwee boo ñu xamul doo yaakaar ne kii sous-préfet nit ñi daal boo leen bëggee jëriñ jege leen boo bëggee ñi jëriñu la jege leen boo bëggee jëriñ leen jege leen jege boo bëggee jëriñ nit ñi taqarrab ila naas jege leen boo bëggee jëriñu si ñoom taqarrabu ilayhi lu tax yàlla ne was jur waxtu tarib kooku dama koy leb beneen yéen ñi leeral incha allah en tout cas imam kontaan nañu bu baax a baax kër gi daal sa kër la kër gi ubbil nañ la ko moom comme ni ñu koy waxee rek fii moom amatul si fii nga bokk ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax di am mbégte ak contentement di gërëm auditeurs ak auditrices yi Médina FM 98.4 jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah